dinaa ñëw ci Mame Ndiaye Savon li nga wax ni dafa génn niveau ak maman Vulgaire léegi nag man xam nga Mame Ndiaye Savon maman Vulgaire jaaxaluma de Mame Ndiaye Savon moo ma jaaxal xam nga lan la ma jaaxalee xam nga nit buy def dara souvent dañuy laajte naan kii ana ay mbokkam doo dégg loolu xoola ma wax la dara Mame Ndiaye Savon dafa am lu mu bëgg a woon maman Vulgaire te fii ma lay waxee nii bu doon gis na foofu dina xam ne maman di ko gis xam nga mooy lan parce que li mu def démb ñëpp di ko ci yërëm est-ce que maman loolu frais na maman quoi wala ki nga xam ne bi mu amee 2 ans ci la yaayam gaañ est-ce que kooku xolam mun nga ko laalee noonu pour moom nga def benn geste moom mu geste boobu tax mu am ci yërmande yi wuy si la du demee noonu parce que ki nga xam ne yaayam dafa am 2 at mu génn àddina kooku ñam na mettitu xol kon booy bës xolam dafa naa neneen nga koy bësee mu bokk nag yaay suma xarit ak yooyu bu dëkk léegi dafa am benn affaire boo xam ne ñii ànd ak Mame Ndiaye laa ko bëgg a baaxe fii may waxee ak yow xam nga mooy lan Mame Ndiaye na moytu jooy maman Vulgaire voilà li ma la wax ni baatin la billahi wallahi wa taala su ma àndoon ak Mame Ndiaye wala ma am accès si moom neneen laa koy doxalee mu bokkul ak nii ñuy doxalee est-ce que xam nga koo xam ni tey maman Vulgaire bi xeex bi déparé ñu wax ko ca lu ko naqari dafa jooy boo xam ni du jooyu gémmiñ du jooyu bët jooyu xol la léegi waa ok léegi jooyu xol yooyu mu jooyoon te saa buñ ko waxee waxi Mame Ndiaye mu jooy yooyu muy jooy est-ce que dina baax ci kin ko seqal xoola ñii ànd ak Mame Ndiaye ñoo war a xool xoola Mame Ndiaye est-ce que xam nga am na beneen yoon bu dul yoon bii muy jaar dem jubóog maman Vulgaire tey maman Vulgaire ci kër Mame Ndiaye la nekkoon guddi bëccëg suba ngoon bu heure tëdd moo leen di tàqale defa naa ni bu xëyaatee suba teel mu ñëw boo xam ni da daan sab sa bët mu dem ba yow nga soxla koo gis munoo koo gis lan moo la teree gisoo ko est-ce que du jàng lan moo ko teree gis maman Vulgaire est-ce que xam nga Mame Ndiaye bu jàngoon li ko teree gis maman Vulgaire dootul toog di ko wax ñëwal man maa la ko wax man Jimbori ba pare Mame Ndiaye bu fekkee kuloo rek dafa am adversaire yu nekk ci kanamam tuddeewu ma ko adversaire dafa am lu gën a nekk ci kanamam ne maman Vulgaire xam nga mooy lan am na ñoo xam ne si sa yow yaa njëkk a commencé ñoo ne commencé si sa kanam yow li nga yoruñu ko ñu dem ba teg loo xam ne amoo ko est-ce que bi ñooñu ñooy adversaire maman Vulgaire laa wax du adversaire Mame Ndiaye mu ñëw ci Mame Ndiaye du apporter Mame Ndiaye dara mais man nit damaa jàpp ni man nit da ngay am nawle quoi maman Vulgaire xaritam la bokkul ak ñu naan nawle la ñoo ko nangam naan ba pare maman Vulgaire yal na ko yàlla defal jàmm xoola daya fekk si la pour lan la léegi ñi nga xam ni tay dañoo ñëw yow képp kuy laay di fekk wala ngay def dara ci Mame Ndiaye nga ko gisee am na wala amul tey moo jàngal xale ñëpp ni ñuy jaayee xeefal léegi nag yow segam yaa ubbi jàngal nit ñi ni ñuy jaayee xeefal ba ay xale roy ci yow ba mën a tabax ay immeuble yor ay employé ba pare kenn déggu leen mu ne teg est-ce que amoo droit jàng ci ñoom comme ci yow lañ jàngee man nag nga xam ne laa dul d'accord nit ki jàng ci yow xam-xam dem rew la nga dem ba mu yàgg di jàngiwaat actuellement nii dama la wax de Mame Ndiaye sama waay la de mais actuellement nii soo ko doon waxaat dellul école ba da nga naan ko jàngiwaat parce que nit ñi ci moom la ñu rootee xam-xam mais beneen xam-xam la ñu yor bu bokkul ak bii tey waxuma nit da ngaa war a roy sa moroomu nit sinon dañ naan da nga ko teg bët déedéet mais tamit bu ñu toogee ba jaay diw commencé ci benn cantine bu ndaw nit yi dem ba jaay diw moom moo ko commencé ci cantine bu ndaw ay rakam ñëw yóbbu ko ci ay immeuble léegi yow est-ce que doo dem li jëm ci affaire bi fi di jaay diw nekk pour nga jéem faa nekk est-ce que gënul jaadu ay woon leen ma nit ma jubóog ñoom ba
ok dama lay wax benn affaire xam nga nit nga tuddee ko xar wala nga tuddee ko nag ak yooyu amul problème mais ñun dañoo gis ni su suñu li ñu nekk xaj boo ko laalee da ngay raxas juróom-ñaari ndox léegi xoolal nit buñ koy tudd dañuy lexaan ci nopp bi nodd ci bi ci def boo bu ñu lexaanee nodd normal tur bi fekk gënul fuuf nga koy tuddee ab xaj ba pare dama lay wax benn affaire maam Ndiaye fi personnalité am toll moo ko mayetul muy jël xaj bi ko tuddee nit parce que la fekk mu naan diw dama ko tuddee xaj bi ñiy tontu ci affaire xaj boobu du xam ni muy toll te ba pare maam Ndiaye moo war a dem xam ni saa buy wax dafa waroon a sóoraale ñi koy tontu parce que léeg-léeg buy wax ñi koy tontu moo ëpp ñiy ànd ak moom contre ay waxam en tout cas daal man maam Ndiaye merew ma ko de parce que xam nga lu tax bis bi mu taxawee ne dañ maa yóbbu ñu pikir ma si laa jàpp ni live wàcc na ko léegi fekk maam Ndiaye live wàcc na ko ñi nekk ak maam Ndiaye damaa jàpp ni lan lañ fay def man de bu ma fa nekkoon ñaar mooy am da ngay bàyyi live bi mbaa ma bala parce que xam nga lu tax ni muy déroulé live bi nii doxul ba pare xaj bi nga doon tuddee femme bi njëkkoon nga ko tuddee coow am na wala am coow jubóolee tey daf jubóowu maam Ndiaye ak maman Virgère kenn bu ku ko bëggoon a jubóole du toll fii du nii nga koy jubóolee ma wax la dara tey képp ku jóg pour jubóolee ñaari nit ñaari jullit yàlla moo lay jàppale mais boo demee jubóole nekkul rek fi nga ko jaar baaxul tey maam Ndiaye ku ko leeroon ne tey xam na fi maman Virgère nekk mu nekk ba xam ne maman nga fa mu ne bëreet dem fekk ji ko moo gën a jekk toog ci vidéo di wax gis nga lii day yokk wax ji mais mun fa indi jubóole actuellement nii li ngeen waxoon moom ngeen di waxaat waxu xaj bi yéen koy waxaat waxu naan li ma la xamal ak yooyu ñu ngi koy waxaat kuréel bi dafa demoon ba am lu ci tuulu maam Ndiaye waxam yi muy wax dafa leen ne dafa sulliwaat loolu commencé ñëwaat ci toile bi. xoola lenn naa la ko wax de xam nga dafa am benn way bu sénégalais yi di way bàyyi way boobu bu yeboo nga jël ko dugal ko ci entre maam Ndiaye ak maman Virgère xam nga mooy ban ci ni maam Ndiaye di laay fee nii naan way boobu ñuy way njamala saa wuy sa yaay mu naan sama yaay du ma woowee paat dégloo way boobu léegi bu ma bëggee woo Amina ci jubóo ba pare di ko fàttali nettali xuloo est-ce que jubóo la dama ne actuellement nii maam Ndiaye Savon xaw ma lépp lu maam Ndiaye di def nit moo ko war a wax ne ko def ko lépp lu muy wax nit moo ko war a wax ne ko wax ko lu muy def nit moo ko war a wax def parce que ni muy defee nii du jëfi koo xam ne nii mi ngi correct wax dëgg yàlla ba pare esprit grandeur bi nga xam ne mi ngi ci maman Virgère moo ma jaaxal déedéet maman Virgère actuellement nii boo leen boolee ñoom ñaar maman Virgère mi ngi def li mu war a def mais maam Ndiaye deful li mu war a def te maam Ndiaye ma wax boo gisee deful li mu war a def ñi mu nekkal entourage bi ñoo def maman Virgère est-ce que xam nga actuellement nii waaw kay bu doon cimikaay la fi maman Virgère teg cimikaayam moo gën a jekk fi maam Ndiaye teg cimikaayam actuellement nii bu bëree amagul de yaa ngi dégg ñu ngi ci Leewtoo mais bis bu bëree amee est-ce que maam Ndiaye du daana parce que boobu ba léegi xoola wax ba pare mi ngi wax yu am solo parce que maam Ndiaye moo tax maman Virgère génnaat di baal grand frère am pourtant maman Virgère waxul de mais nee na grand frère am nag ma baal àq parce que boo gisee yenn yi ñu la koy wax ci man la jaar waa ok léegi nag su demee bay wax loolu wax ji moom waxu ko de keneen na ko wax te kan moo ko wax maam Ndiaye li nga maam Ndiaye ma wax la benn affaire tey moo ubbi ñu bëri fexe na ba ñenn ñi gën ku ñu warul woon gën ci alalam moom maam Ndiaye mais ñim tey parce que tey Awa Sow est-ce que xam nga tekki dara mooy lan tekki dara xam nga ko la moo tekki dara dañ naan diw ku tekki la xam nga nan ngay def pour tekki voilà nga dugal sa loxo ni maam Ndiaye dugal loxoom ci maman Virgère di dem mu xam ne lii kat maman Virgère di def man dugal naa si sama loxo bu baax ba mu mën a jëriñ boppam loolu mooy tekki dara du dëgg léegi ma ni maam Ndiaye comme ñu bëri ci loxoom lañ jaar ba ñooñu mënal seen bopp
est ce que moom nekkul ci dynamique boo xam ne bu continuer dina dem ba moom du mën a la ci boppam parce que lu waaye doon nit a ko def mais boo demee ba nit ñi nga xam ne am nga leen tay xam nga tay bi muy coowaloo ak maman Birguère bëri na ñu ko faral lu dëgg mais ñi ko faral ñi ngi bëgg Mame Ndiaye ñi ngi dem ak ñoom foo xam ne bu ñu continuer ci kanam dootuñu am ay argument yu ñu teg parce que tamit dama lay wax benn affaire lii Mame Ndiaye di def damay laaj parce que Serigne Babacar Sy nee na yàlla yomal xëy am na garaat boo xam ne du ko takkal ku dul ko am ful yow boo wootee juboo te ki ngay woo am na foo xam ne fi nga ko woo arrangé wu ko mu jàpp njàmbaram est ce que du ma demandé Mame Ndiaye bu fekkee fullaam dafa am fu mu ko denc est ce que du ko dem ubbi ji def indi ko ci boppam faydaam tamit bu fekkee dafa am fu mu ko denc est ce que du ko dem ubbi ji indi ko ci boppam parce que tamit gis naa buy live ay nit di ko fekk ci live bi di nangu portable beeg yooyu du noonu lañ ko war a defee parce que balaa mu koy def ci la ñëpp war a taxaw mu bañ koo def parce que waxatu mënta ànd ak tëgg tama waay bëgg a jaay bëgg a kuloo bëgg a juboo mënta nekk àndula li muy def àndul ba pare tay Mame Ndiaye est-ce que xam nga ñun ñëpp dañoo war a taxaw ci crédibilité Mame Ndiaye balaa muy daan est-ce que xam nga crédibilité Mame Ndiaye bis bu daanoo ñun ñii ñëpp dinañ wàññi dara parce que dafa dem ba nekk exemplaire boo xam ni Sénégal yëpp taamu wax naa la du dëgg léegi ci dynamique bi mu nekk nii su fekkee dem na ba daan bañ naan moo ndekete liñ doon seetaan ndekete lii la kii daal ndekete amul benn fulla amul benn fayda ci boppam amul lii amul laa ndekete dof la woon nangam balaa mu ciy yegg est-ce que ay nitam du ñu dem arrêté lii man ñi ko bëgg rek laay wax ana ni parce que mi ngi woote waat ndaje boo xam ne arrangé wu ko parce que gisal am na ay nit yu mu doon àndal nit ñooñu bi mu àndeek ñoom dakaa jural coow ba ñu ciy fekk booy juram ñooñu nag est ce que woowaat leen farata la pour moom bu doon maay moom du ma ci woowaat kenn te ba pare moom bu dee gisul yoonam bi mu war a jaar est ce que amul droit mu woo ay borom xel ñu wan ko yoon bi mu war a jaar moom pour dem yoon bii Mame Ndiaye jël xoola du yoon boo xam ni da koy jëmale kanam te yoon bii Mame Ndiaye jël képp ku bëgg Mame Ndiaye war nga tiit ci yoon bi mu jël bu dee am nga xel laa wax parce que Mame Ndiaye yoonam du yoon wii nii yoonam voilà mi ngi koy bëgg a bàyyi parce que chaque jour ma ne la day xuloo kum war ta xulool saa su nekk kum war ta xulool ku warul wax ay waxam mooy génn di wax waxi Mame Ndiaye ku warul am ci moom accès mooy génn di wax ci moom tamit gis nga tay jii nii bu jaan dofee xulool mbokk ma war ta dox xanaa ñàkkul ay nit yoo xam ne teg femme bi toog ak moom ne ko lii ngay def kat boo continuer ci lii ngay dal lii ngay def kat boo continuer ci lii ngay dal gisal man depuis bi mu commencé ca màggal ga laa ne leen cool màggal ji fii lay dem mu dem fa fu ma ko wax cool yi fa la dem actuellement nii Mame Ndiaye soxlawul dara xam nga lan la soxla ay nit yoo xam ne seen xel màcc na ñu benn ak moom xelal ko yaa ngi dégg jàppale ko dimbale ko mais li muy def nii jaay yeeg ay lii boo leen ko booleeg kaay leen jënd li gën a nekk farata ci moom defu ko mooy mu ba wax bu bëggee juboo am na ñeneen ñu koy régler ñu bokkul ak moom moo baax de seeka awa saw dafa am lu nekk ci sénégalais chaque jour ma wax la sénégalais bu la xamoon ngay jaay nen bu demee 10 ans bu dellu see day defa ni yaa ngeen nen yi ba léegi dama ne maman Birguère bi Mame Ndiaye amoon ak maman Birguère bii du benn parce que xam nga lu tax maman Birguère ba mu génnee doo leen mës a dégg ma wax ko lu ñaaw ba tey maman Birguère ca la nekk kon am na staff bu nekk ci ginnaawam bu dëgër gis nga nit amul sens jàng nit ki amul sens
jàng nit ki ci li nekk ci ginnaaw moo ko ëpp sens parce que xoola bala ngaa toog bala day ràngu de mais ñi yor bitig actuellement ni yóbbu luñ ko dara ci njaay dégg nga ci njaay mi ak ci expérience ak communication am daal baax na trop kenn lépp lu mu am mi ngi koy bëgg a yàq man nag damaa defe ni daf maman vulgaire bi muy gis ki muy woo daf kaa xala xeet xam nga tey nga toog di woo Donald Trump yomb na mais Trump ñëw wuñ si la te buy ñëw la lay àndal parce que Trump bi nekkul woon président ak Trump bi lay wuy si ndax benn lay doon maman vulgaire bi nekkoon sa kanam pour dangaa defe ne boo woowee maman vulgaire boobu mooy ñëw wuy si la dina maman vulgaire boo gisee muy jooy et pour man jooy yi xam nga lan la li nekk ci ginnaawam ak li ko naqari ñaar yooyu la boole mais bu doon maman kese est-ce que parce que tey li nekk ci ginnaaw maman vulgaire Mame Ndiaye moo ko fa installé léegi nag mënoo ko faa installé ba mu installé wu ba pare moom mu xëy bu koo dagg ñëwaat dellu zéro bu la boo xoola mu jël ko def ko comme nawlee yaa ngi dégg te liggéeyam te xool moom fi mu commencé ñi ko ci fekk si ak ñi ko ci bëgg a raw fan lañ yem mu dabi leen te ba wax téléphone yi di attaqué nit ñi or que vous avez pas de couilles maa leen ko wax imbécile def leen li ñuy def leen ko wax dafa metti de neexul de ak a metti lu ne nga ci dégg lu ne mais dañ koy def ngir parce que du ñu jur on est des pères de famille dañuy xëy di joxe dépense dañoo bëgg suñu doom yi réussir ñun li ñuy def dañ koy def ngir suñuy doom man j'ai plus rien à perdre lekk naa genn wàll siècle ba tegal ci kon j'ai plus rien à perdre lépp lu may def samay doom laa koy defaral kon yow moo tax mu ne su fekkee ne sa kër ndey sa kër baay nga nekk doomee xaram nga toog fu ñu dundal la man nekkuma kër ndey kër baay fii ma nekk ni lu ma lekk maa ko fay lu ma dund maa ko fay lu ma am man maa ko fay du benn assumez-vous assumez ce que vous faites dans la vie il faut savoir assumer mais des couilles molles en pagaille vous vous cachez derrière vos photos et vous faites le tour des lives pour emmerder les gens quoi putain culé quoi hein genre moo tax Sénégal mënul avancer ça avance jamais ñii nag ñii genre Mounirou Guèye ñoo lay gis xamuñu la xamoon nañu la nga yor sa teranga ñu dem lee liggéey ay doomu xaram dëgg ñu nekk nii xamuñu la as xamuñu la kër xamuñu la dër xam nga li tax du ma live amaana sax ki tudd na Mounirou man xam na moom bu baax waaye dañoo changé compte gars yi dañuy changé seen compte dem sa live ñu xam ne dëgg nga toog di wax ñu la yónnee ay saaga ak ay xasak dañ lay xam moo tax du ma live déggul leen léegi may wax sama doom mu ngi fii toog du ma déglu léegi maa ngi ko nuyu léegi sama doom il a 31 ans da nga fa ne man sama doom dina toog fii dégg ma nekk fi di live di warante ak ay nit mais vous allez pas bien ou quoi là je suis un père de famille man mun maa joxe exemple ba pare bëgg def yenn ñàkk fayda yi mënta nekk sama doom a ngi toog laa di ma déglu ba fii may wax yéen mu may déglu il est majeur ku ci jur doom bu am 31 ans na ma ko wax mais mu nga kon je suis pas un gamin c'est pas parce que damay live rek xale la damay toog fi war a wax xale yi fu ñàkk fayda yi dama cee newul. C'est un somnambule quoi. Je sais pas man moom du ma bëgg a dugg dans les jugements de valeur mais ça m'a paru bizarre parce que man jàpp naa ni su nekkente ni yow nee nga doo borom ñaatu même bu nekkee da nga nelaw sentir nit sa kaw góor yàlla soo jigee doo fëgg are baa nga xeex ñu xam ne yow mii kat kii lim lay def bëggoo ko voilà jaaxle wala nañ waxante dëgg rek su nekkee yow nee nga bokkoo si doo moom yow kay bu dee doo moom góor yàlla nga nekk góor ponkalu mag jëm nit mun na laa def loo bëgg ta def yàlla baax na léegi bul leeral duma leeral waaw kon ma bañ a leeral kon non ma dama poser question rek dama poser question mais je pense que jàpp naa ne bu fekkee nit daf lay def loo bëggul sa làmmit am nga ko pour xeex
rawatina koo xam ne yow nee nga xamoo dañu waxante dëgg ah kon ma yem foofu yàlla baax na léegi lu bëri bul ma rey waay léegi lu ma bëgg a wax mooy su nekkee kaawu ñoom kii bi nu mu tuddati su nekkee dossier ñoom Ouzin bi la alors seen information judiciaire yi mooy continuer et que information judiciaire yi ñooy continuer et que ñu ngi xaar li nga xamante ni moom mooy délégation judiciaire yi lan moo nar a nekk beneen nouvelle arrestation yi nga xam ne buñ toppee ramification yi aussi ñoom ñëpp placé nañ leen sous mandat de dépôt en attendant ñuy xaar kañ la ñuy dem procès mais jàpp leen ni 82 personnes actuellement ñu ngi ci kaso bi parce que tout simplement ñu ngi leen di toppee affaire borom ñaar tur leer na gabi ma leen delloo leer na ba foofu ah aca question mu gaaw balaa heure bi di jot